ذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك وسعد لي بأني عابد وشاكر له على ما اختار لي من الأشياء والأقصاص بلا كفران أبدا والأقصاص بلا كفران أبدا آمين يا رب العالمين. سفر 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 صلاة الذي في كل سار وفي سفر هماني على ماء ما لبس والسفر فلاي بكوني عبد ربي خديما عجيب بي لجادم عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من أبت بالسفر صلاة وتسليم مع البذر سرمدا على من بمكسيم الأمن والبصر في العارية بالمختار من قبل خاد لي مكوسا وتبصيرا لدى الجن والبصر رفعت سكورا بعد عمد مخلد لباه المعدل الذي خازه القدر صلاة الذي أدعو عبدا له بإب على من بلي خاد السفن بلا قدر فزات خير الخلق قبل القصائد وكوني بعبدا خديما له زهر ربعت ربعا لم يكن خط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له سر صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بلي طيب البلو والخدر فتوات رب العرش أن خدماي بي بجاه الذي بات بي من ولو مدر رباي في إقدام خير الورى بدا وفي كل سر سيد رفئي وفي سفر بسم الله مجوك تيرو بس بي مساف بس بيا وي بديخ موي مغلوب توبا بسم الله مجوك تيرو بس بي مساف بس بيا وي بديخ موي مغلوب توبا Sëriñ Saaliw jugal taxaw ngir soññi waar li ayate xew Sëriñ Fallu jàngal ci kaw te soññe màggalu Tuuba mooy bis la Bamba xëye Mbàkke baari tabbi géej li xidmatil muxtaari xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sëri safar màggub Sëriñ Tuuba waral màggal ga màggali ñool mak waral demam ga ñëpp a ngi màggal waaye gu Seex Bamba moo yore siroog màggali moo yeneen ba màggal la goo xam ni nawul ci téere yi ngir may Seex Bamba xajul ci foor yi li jiitu bis bi ku daa bañ noon bi xëy na ko rey ku fiqti diineem na fonkaat màggalu Tuuba ki tax nga tax soo amee jom war nga koy taxanal ki tax nga tax ak bisam mooy màggalu Tuuba Seex Fallu ni woon bisub 18 safar nan daje Tuuba santale Seex Bamba bu wér mboolem xéewal ak teraanga yi moo ñu ko may santale kook santu ko war kon ilaa Tuuba réewu arab yi yëngu leen réewu arab yi faru leen donay nabi woona leen xadimu afdalal basar waasiyaat Amerika wàcci leen jëm si Afrika mbër ma libéré Afrika mooy woote màggalu Tuuba bu kenn wuute woote bi ku mën na wuy si woote bi
kuy woote mooy donay nabi moo wuutu fi rabal basar nit ak gineek malaaka yi ñëpp fay teew ngir darajay Seex Bamba bis bile siiw ñële di màggal di durus kaamil yaa ñële di màggal di yëkkati xasida yaa ñi walafal di tagg Seexi Bamba bay faali saxoo si kër ko digal bis bile ñor tafar moo tax fu màggal bisub 18 safar jihaan nga añ nga umra nga am nga defar màggal ko kon yow murid bi kon nga màgg te yëgg tàggoo ki ragg naafu ginaar ki gile bu kenn xeeb bu kenn yéem ngir ku si jëf faw nga tiim ku si jëful lépp bir fii sawri safar laande ahlul badar Ahmadu gore Ahmadu sagal safar suma doon weer di 18 man Fallu suma doon weer kon may weeru safar santa ki bernde jaamu Yàlla mi salaam moom la nu santaane ci bis bi wa salaam addi màggal gi macha allah jërëjëf Serigne Fallou Kane xam naa Cheikh Ahmadou Bamba dafa mel ne loolu ngeen naan min xal bi ila xal bi wallaahi nga ci xol dellu ci xol